ngeen taaxeerloo tuuti ñu jukki leen li nga xam ne moo gën a fës ci xibaari biir Mboor yi Caari Mboor info la miroir di Mboor moo leen di jox xibaar yi wér te wóor. dara ñu dem ci tund jokkul ubbil leen li gën a fës ci xibaar yi ak fii ci biir Bandañ li gën a fës ci xibaar yi biir Mboor yi jàngeen jëf bi ngeen taaxeerloo tuuti Sëriñ Bada faram-fàcce la leen xibaar yi ci biir Mboor. Xibaar yi biir Mboor Caari Mboor info le miroir du Mboor tund jokkoo lañuy dem ca penku ba école bi nga xam moo fa nekk miir ba ko wala daanu na xam bu fekkee nag danga génn ca tund jëm ca penku ba boo féetee ci sa côté léegi am na ab tool bu yaatu bu mag bu fa nekk ca jëm ci wàllu mbay te ba léegi defuñu benn activité ngir mbay fa ren ji ba tey ci fële nga xam ne mooy commune bu Bandañ day ca salle ba nga xam ne ca la ñuy délivrer li nga xam ne rek moom mooy yañ fa war a délivrer muy salle de délibération foofu day amoon na ab réunion bu ñu fa war a def tey ci ndaje moo xam ne daal lu jëm ci wàllum santé la santé voilà waaye nag mucc am dañu ko daal di aj ba beneen jëmmi jamono bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne ni moom mooy Idrissa Gaye nekk agent ci municipalité boobu di Bandañ ci audio boobu man ngeen a déglu li nga xam ne wax na ko fa ci ay kan moom moo concerné le poste de santé de Bandañ dañ koy dàqani ba jëmmi jamono incha allah ko defee incha allah bu dee am na information boo xam ne amaan na si buy wane ni kat jour sàngam lañ koy def incha allah danañ ko jàllalewaat. Le président de la République a reçu ce matin benn délégation daal la jot moom mii di njiitu réew mi boo xam ne mi ngi bokk ci comité d'organisation de la collecte internationale bu Tijaaniya nga xool li nga xam ne mooy vidéo bi l'effet immunité parlementaire maanaam baaraanam kiiraay bi nga xam ne moom lañ ko sànni ñun waa réew mi wala ñëpp réew mi muy ki nga xam ne rek mooy ministre bi woon di Moustapha Diop nekk maire bu Louga moom day daal nañuy sàkku ci moom rek ñu daal di yëkkati li nga xam ne mooy am baaraanam kiiraayam moom lañ ne Moustapha Diop les membres de la commission des lois convoqués ce météo kon àllarba la ñu daal di woote rek ngir mën a jëm ci wàllu ba tey député yi nga xam ne dañ leen a fal ñu bokk ci parlement bu CEDEAO les titulaires ñoo nekk ni Guy Marius Sagna ca la bokk Fatou Ba honorable ñoom ñëpp ay honorable lañu ak honorable soxna su kenn si di Fatma Gueye ak honorable am Diatta Diaby ak ki nga xam ne mooy honorable Ismaïla Mamadou Abdoulaye Wane ak honorable Mamadou Mori Diaw ba tey voilà ñooy ñi nga xam ne rek ñooy député yi aju fële ca CEDEAO loolu nag day am li nga xam ne mooy ay suppléant mu bokk ca Saliou honorable Saliou Thiono ak Ndeye Awa Dieng ak Saliou Thiono Ndeye Awa Dieng ak Anta Dia honorable Daouda Ndiaye Awa Sonko ak Barane Fofana ba tey vote sans vote bi mi ngi nekk rek téeméer ak ñeent ak benn ay voix pour absent. kon mbokk yi lii moo fesoon ci xibaar yi biir Mboor yi nga xam ne seen moom lañ leen jukkil di jaajëfal suñu correspondant Serigne Bada mi nga xam ni moo doon jukki li gën a fës ci xibaar yi di leen jaajëfal di leen dox di jaje beneen jotaayu xibaar.